Yes, sir. Mal pensa bien arrivé alhamdoulillah non alhamdoulillah ñuy sant baba ligue baba ma sha Allah ma falaw mengu de mais dom yay hajj bay ala ñay Ah, falou nga boy sa xarit lol kagn la yag na ko en lay la dekk borom dal wut fa xarit bes non yaangi mi namu italiano falou nga ak gab ñe sama Mais va que jaga